bay MC enregistré ko appel waaw mu ne ko bim ñëwé dafa choisir 4 mai kon donc ñaari fi lañ won ci biir cabine bi lolu mo taxone mënuma won ko fora provoquer gaay nako oh wa légui yow mënoo ñu rek mënoo régler expert mu ci guddigi fofu nak lima wax ni bokul ci audio bi moy dama yaakar ne gaay bi aji waxe légui sonko dem na dara xewul ñom dañu bëggoon aji lijeenti expert mu rek ñom ñu dem door ci Mamour Diallo waaw aji nak neena bi len gaay biko gaay ne régler expert mu noko mëna régler mune len ah non yeen tamit nak dal di mer neena ma mer dal na len wa yeen xana da ngeen ma jappé wul sen rak wala sen dom man jigen la ngeen nan ma ewutal expert ma noko meuna wuti ak guddigi yeen tamit arrêté len neena ñi dal na wa grawul mune ma couper ma tok quelques heures français sax lako wax ni ma tok quelques heures Mamour Diallo il m'a appelé waaw dal may wo ni lako waxe ni dal may wo bima ma woyé waaw nema gaabi dafa ñewon fofu manako waw munema c'est sûr manako c'est sûr munema c'est sûr manako ñew na fi munema défaral say bagage ma ngi lay jël ci aji néna waw ma défar samay bagage auto bi ñew jël ci ma moy muné c'est pas personne Mamour Diallo moma jël ci waye auto moma jël ci c'est pas personne wa non français lako wax bu ko fi bayil bayil nit ñi dañuy bëgg déglu de san jogu bu ki dara bay rek ma dem c'est pas personne wa non non pardon rek ngir yalla pardon bu nit ñi dañ lay méré sax bayil non allez-y cher bar nu ma ne di méré non non dañ nan bul dag non xam na li ma lo li moy lu kenn mënta am man ma ngi leen koy jox bay wa motax ma lay légui ah légui waaw néna auto bi bimu ñëwé chauffeur Mamour moma jël ci waaw and ak Gabi Sow ak Sidi Ahmed néna ma dugg ñu dem jëli al médecin bi mom xamul sax trou médecin bi daf na ñu dem jëli médecin bi biñu joggé fofu ñu dem grand yof ñu def pleurement légui nak néna mom bo xolé nak li tibit nekul ci audio bi mais dama ko ci remarquer moy aji ya ko ci duggal wa dama ko ci remarquer moy aji dafa dem ba soxla kum waxal parce que dafa amone doute parce que mën ta wax ak ay Gabriel ak Matifal ak François ak amul kenn ko xamné mën na wax né li lañ bokk manam man na xey tay seen digënté yam fi ba aduné tukki do do leen gisanté kon mënta wax ak bayam ndax néna mënta wax ak bayam da ko rus magam xalé la mënuñu ci wax kon bay mbay rek la am ci nit ko mëna waxal ci domaine bi lolo tax man ma gëm né aji lolo taxone mu sawar ci waxtaan wi parce que daf ko né légui man bay mbay lima jaaxal moy Mamour Diallo depuis quelque temps mom da fay buy wax ak man day faire semblant comme si que mom dara xewul ci suñu digënté ngon te li lepp wa comme manam mom xamu ci dara day faire semblant comme ko ci xamul dara te li lepp mom moko teug te lima jaaxalit moy ñom Aladji Diouf fayé ko nañ jot nañ seen wal la wax ñom Aladji Diouf jot nañ seen wal te man jotuguma sama wal legi man dama leena bëgguna proposer ñu joxuma xaaliss bi ma wax leen ñu versé ko sa compte parce que tamit aji xamna xel mi dafa tay ci mbir ma ngi avancer gaay ya ngi melni luy rasu te man jotuguma dara kon ma ngi bëgg perte mo ne dama bëgg ñu jël xaaliss bi ñu def ko sa compte pour ma xamne li man mako mom baye may nako waaw niko lolou d'accord na ci nañ jël xaaliss bi ñu def ko ci tan nañ la jox ay milliards parce que liñ la def luñ jarna milliard mu nako wa man kañ lolou la bëgg parce que man ma ngi sétlu ne gaay mom jot nañ te man jotuma te tamit man fuma leen waxe waxu xaaliss dañ nan ma non non li mëno ci li am ni situation bi tollu yow mëno go lal xaaliss mais suñ ma waxe lolou rek dama lan leen nañ ko duggal sa compte bay mbay nak da ngay teug tabal ci waaw parce que nak xalé nga ta ñom ay kilifa lañ waye nak yaayor acteur bi il faut nga teug tabal ci nak aji bay mbay aji nak ha pourtant ñom xam nañ ma nak de ak ñu ragal ma wax nit des sa xol suma leen bëgge titlo damay jek jek rek ne non dama bëgg def ben dama wara def ben live suba wala ki rek ak Françoise Alain Guey suma ko waxe ñom ñeppay tit di wote bay mbay nak ha mu ne ah way xam nañ man sumay wax rek seen nguur gi di daanu deeng nga ne ko d'ailleurs sax ñom ñepp dañuy teud ak man ñan dañuy tedd ak mom ñom ñepp la wax masale ko daf ne d'ailleurs ñom ñepp dañu tedd ak man joxna baye baye ab liste bo xamne da ko ne dina ko photo envoyer lako pour mu meuna genn samay loxo parce que ñom dañuy ñew di visiter sama neeg bi lu bare bare te buñu gisee liste bobu gis sen tour yi tam ñu comprendre parce que ñom ñi ngi yaakar ne ben pitbull xawma num ko waxe français ne ben pit lañ yor fi han diko jaar ci kawam def nañ ne comprendre ma te li ñuy def lepp man xamna comprendre na lepp wallahi ñi la koy wax ni na doome ram sax lañ ma jappé man waye nak grawul man comprendre na limay def yaakar nañ na nanduma len deeng dan ne ko liste bi dina la ko yonne dan ko nak liste bi boko gisee do meusa gem ne ñi dañuy ñew ci man moy liste bi nga xamne neena dañuy and ak mom dañuy nekk ak mom ci yefi goor ak jigen deeng
dina ci nak duma tuddu ay nit nak parce que man da tuddu dina wax après lutax ma wax ko liste bi kay 16 personnes la 16 personnes Aladji Diouf yow xam nga nit ñi ala ñepp la xam Aladji Diouf mom mako défié won ne ko Aladji Sarr tumal na la Aladji Sarr néna da ngeen wessu ngeen avocat juge Aladji Diouf malako waxon nga tok ci bay ngeen jaay pam ngeen audio bama don wax nga diko laaj Aladji Diouf diko wéddi audio ba ñewna su ngeen démé bureau ma xam Diallo di ngeen ko déglu pam ngagn journaliste nga bo démé ci baye mbey émission nga déglu ko mune Aladji Diouf ta dana ci mayat benen révélation parce que daf ci bolé walé Abu Thiali Kane Abu lool nak dama néwon dama koy neub Abu Thiali Kane ñaari avocat mi yépp la Aladji Sarr tudd tek ci ñom loolu mom tek ci ñom la ñi ci dess dana la ci jox ay exemple yu tout rek yo xamné da nga mëna comprendre manam li ci dess kenn ki ab kilifa diiné la kenen ki ci dess mi ngi ci opposition bi kenen ki ci dess ab commandant gendarmerie la denk ñi ci dess nak anam 13 personnes wala 12 personnes ci dess ñepp benno bok yakar lañ do wala APR bok benno bok yakar amu ci kenn ko xamne timit ko simple nga ñom ñepp ñi actuellement ni ministre lañ waaw ñeneen ñi ci dess actuellement ni député lañ ñeneen ñi ci dess actuellement ni ay DG lañ voilà ci gattal waaw pour nak ma wax la ben signe rek moy amna ko xamne mom fu mu taxaw Aladji Sarr lay xeyé Aladji Sarr lay gonto Aladji Sarr lay waxe muy farba muy farbangom waaw farbangom waaw newuma nak mu ngi ci bir ndax man duma meusa tok ci télé nan ay diw nangam lolou man meun na wax ci affaire politique waaw mais suñ ci génné nak ay touma laté ak ay yoy mom man lolou mom mako denk mom ma lolou quoi man lima mom moy bi bay mbay yoré audio yi wo ma néma ah légui mir mi ngi ni man dama ne ko won nañ ko jaarale ci yoon ba kilifa diine yi deglu ko wala président de la république lu ko wala ñu jox ko juge pour mo meuna sétal ki nga xamne moy Ousmane Sonko ñu xamne lepp complot la parce que li mom leer na ta liñ ci jublu won itam moy fexé ba nga xamne deru Ousmane Sonko dina sét mënu ñu nak ni dañuy sétal deru Ousmane Sonko jëlaat ay boromi kër ay kilifa diine ñu ne di leen ci tek waye nak comme farba mom dafa jël affaire Aladji Sarr moy mission fu mu taxaw ensemble lool la ci wax manke yegal ne ko amna ñu bari ñu Aladji Sarr tudd amna sax ku ci dekk añam waaw bu deme bu deglo mom dina xam ban tank lay deug amna añam amna xombal amna num tudati alto nangalma